bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi rawatina suñu mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi Mawlana Cheikh Ahmadul Muhammadin Muntaqa xafisahullahu taala wa raahu, di ci teg kilifa gi nga xamante ni moom mooy kilifa daaira muqaddamatul xidma di sëriñ Afiya Buso ak mboolem waa daaira muqaddamatul xidma yépp, di am mbégte lool dikk ak yéen ci jataay yi nga xamante ni moom la daaira muqaddamatul xidma di amal ci weeru koor gi. yenn saa yi mu nekk ay bind, yenn saa yi mu nekk ay jataay yoo xamante ni dañuy tànn yenn ci thèmes yi nga xamante ni yitteel jullit ñi la ñu waxtaane ko. tey jii nag ñu toll ci tomb bi nga xamante ni dafa yitteel képp ku dib jullit, ndax thème bi ñuy waxtaane thème bu am solo la. ndax jullit bi lépp loo xamante ni dafay tax ak njuliteem gën a yokk, day tax ak bëggam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a yokk, loolu mat nay waxtaane saa su nekk. loolu nag duñ ci sori, ñu fas yéene ci ànd ak ki nga xamante ni moom moo féete ci wetu càmmoñ muy Serigne Cheikhouna Bousso Cumbuleen, di ko ñépp xam waaye rawatina ci pàkk bii ci jumaay Tuubaa ji, waaye fii ci dëkk bii di Tuubaa. mu doon koo xamante ni daanaka suñ ko présenté wul woon mbokki gëstukat yi ak ñi nga xamante ni dañuy faral di topp waxtaan yi ci dëkk bi ak faneen furul ci dëkk bi, ku ne xam na ay taxawaayam ci fànn bii ñu ko dénk, waaye rawatina ci fànn bii nga xamante ni moom lañu koy bëgg waxtaan loo. mu doon ab jàngalekat, doon ab gëstukat, doon ab bindkat, waaye doon ab sëriñ daara nga xamante ni ndono li nga xamante ni moom la fi Mawlana Cheikhul Xadim radiallahu anhu bàyyi woon, moom ci ndono loolu la nekk di wéyal ndono li. moom lañ jox nag tomb bu am solo, muy tomb boo xamante ni lu mat a xam la waaye lu mat a waxtaane la, muy sunna yu bari yoo xamante ni ay sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, te ñu baree bari ci nit ñi réere ko. loolu nag lu mat a waxtaane la ngir réere gi nit ñi réere, suñ ko dégloo topp ko dana tax ñu gën a mën a fonkaat sunna, gën koo joxaat wàccuwaay wi, gën koo xamaat. loolu nag duñ ci yaatal ndax mel na ni waxtaan wi ku ko faral di déglu rekk mel na ni soo ko dégloo di nga ci jële ay bind yu am solo. waxtaan wi nag def na ko ci ay tomb bu njëkk bi mooy dana xamle lan mooy sunna, ndax sunna baat bu ñuy dégg la, dana baax ñu xam ko ci pirim arab ak ci suñ ko dee gën a yaatal lan mooy sunna. waaye ñi nga xamante ni ay boroomi xam-xami pas-pas lañ, muy ulamaul aqida, ñoom nan lañuy firee sunna. waaye tamit naka noonu ñi nga xamante ni dañuy faral di wax rawatina ci wàllu xadis, ñu leen di tudde indal muhaddisiin, ñoom nan lañuy firee sunna. waaye naka noonu tamit boroom xam-xam yi nga xamante ni ay fuqaha lañ, ñoom nan lañuy firee sunna. ndax kenn ku nekk ci ñoom dangay am sa pirim bopp moo xamante ni dafay wuute ak sa moroom,
loolu lépp fas nañu koo leeral ba mu leer suñu bopp waaye dana indi ay exemple yoo xamante nii ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk ba pare nit ñi gàddaay ko loolu nag defe naa ne ku dégg plan bi nga xamante ni tegal na ko muy xotta bi di nga xamante ni waajal na waxtaan wi kon yàlla na ko yàlla defal tawfiix ubbi ko ba lii muy wax yéene jiñ ci am daayira muqaddamatul xidma am ko ci muy kudib julit nga gën a mën a fonkaat sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon sëriñ Cheikhouna bismillah bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin ginnaaw bu ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci ab yonentam sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi ñu nekk di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ni ñu ko tàmbulee ñu àggalee ko noonu te li mu ci dige lépp ci aw yiw mu defal ñu ko di ndokkeel it waa daaira muxaddimatul xidma ci seen yitte ju kawe ak yittewoo gi ñu yittewoo jataay yu am solo yi nga xam ne danañu koy amal ci biir weeru koor te mu nekk jataay yu méngoo nag ak barab bi ndax barab bi barabu jàng la ni ko boroom waxe waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia alfikrati wa tafahumi kon ñu ngi leen ciy ndokkeel di leen ñaanal sunu borom defal leen ci ngën ji pay te boole leen ko ak bépp jullit di ziyaara nag sama mbokk mi sëriñ May Jang di ko ndokkeel moom it ci weeru tedd wi ni mu ubbee jataay bi leeral na li nga xam ne moom la bokk yi tànnoon di tomb bu am solo ñu sàkk woon ne nañ ci def gëstu ngir fàttalante ci ak sunu bokki jullit yi muy sunanun nabawiya tahaawana biha kathirun min annaas lenn ci sunna yonente bi aleyhi salaatu wassalaam te doon ay sunna yoo xam ne li ëpp ci nit ñi dañ koy doyodal dañ koy sàggane dañ koy tongu loolu nag tomb bu am solo la bu mat a waxtaane la ndax bu ñu dikkee ci ni nga xam ne noonu la lenn ci borom xam-xam yi di taarife sunna da nga gis ne kon sàggane sunna mooy sàggane sa lislaam te téere bi nga xam ne ci la jullit ñi di sukkandiku te di ci dellu muy alxuraan gis nañ ni baatub sunna ñëw na ci lu war a toll ci fukk ak juróom benn ci fukki barab ak juróom benn loolu nag am na lu muy tegtale ngir njëkkanteeg waxtu wi bala ñoo ñëw ci sunna yooyu nga xam ne
moom la ñuy teg ci loxol ñiy diglu ngir ñu xam ne lii kat ay sunna la yoo xam ne ñu bari sàggane nañ ko dañuy njëkk a ñëw ci lan mooy sunna baat bi ci boppam mooy lan ni ko sunu mbokk mi waxe léegi sëñ May Jeng sunna buñ ko waxee ci luga arabiya dañuy wax ne mooy at-tariqa al-masluuka mooy yoon woo xam ne rek dañ ciy sóobu daañu wax sunna muy tekki loolu ni nga xam ne noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee woon ni man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyaama kon sunna mooy aw yoon woo xam ne danga ci mën a jaar daañu ko waxit nag ci luga buñ ko itlaaqee jublu ci al urfu wal aada li ñuy wax aada daañu wax sunna jublu ko ci bu ñu nee sunna nag ci istilaax lan mooy aw dégginam ci sharia ci njàngalem lislaam kooku taarif bi day wuute ci jullit ñi kem wuuteeg domaine yi nga xam ne ci lañ koy jëfandikoo moom baat bi xamle baatub sunna lan lay tekki kooku dafa wuute ci kem wuuteeg ñi nga xam ne ñoo jëfandikoo baat bi bu ñu demee ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy jàngale pas-pas muy aqida ñoom bu ñuy taarif sunna dañuy wax ne sunna mooy hadyu nabi sallallahu alayhi wa sallam fi usuli ddin wa ma kaana alayhi min al ilmi wal amali wal hadyi wa ma kaana sharaahu aw aqarrahu muqaabil al bidaci wal muxdasaati fi ddin ci gàttal mooy loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa xotti woon aw yoon jaar ca saxal ko mu doon yoon woo xam ne nag dañ koy mën a jàkkaarleeg lu wuuteeg moom lu mel ne biddaa wala yi nga xam ne dañ koy sos ci diine ji ñoom ulamaul aqida yi daañu wax sunna it jublu ci diine boo ñëwee ci boroom xam-xami xaddiis yi muy muhaddisuuna yi ñoom dañuy wax ne sunna kullu ma udira an nabiyi sallallahu alayhi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqriirin aw siiratin aw sifatin xalqiyatin aw xuluqiya sawaa'un akaana dalika qabla albi'sati am ba'daha muhaddisuuna yi dañuy wax ne sunna mooy lépp loo xam ne dañ koo jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ay wax yoo xam ne moo ko wax walla jëf joo xam ne moo ko jëf walla loo xam ne da koo saxal lu mu fekkee nit wax ko mu noppi ca walla mu fekkee nit def ko mu noppi ca walla muy loo xam ne dafa aju ci aw doxinam benn muy melo woo xam ne melow jëmmam la walla melo woo xam ne melow jikkoom la moo xam loola doon loo xam ne jiitu na sunu boroom di ko yónni walla ginnaaw bi ko sunu boroom yónni ñoom noonu la ñuy taarife sunna muhaddisuna yi boo ñëwee ci ulama usulul fiq yi ñoom dañoo wax ne sunna mooy almasdaru saani li tashrii mooy sukkandikukaay bu ñaareel bi ci sharia buñ ko waxee jublu ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taarif boobu nag taarif bu am solo la ndax jullit bi war naa xam ne
li ñuy tuddee masaadiru tashri' al islaami al muttafaqu alayha sukkandikukaay yi nga xam ne ci la lislaam di sukkandiku di àtte ak di doxal te ñu dëppoo ci ñeent la. bu njëkk ba mooy alxuraan, bu ñaareel ba mooy sunna. alxuraan ak sunna mooy ñaar yi nga xam ne mooy ñaari sukkandikukaay yu mag yi. su ko defee nag la ca topp li ñuy wax ijmaa mooy loo xam ne boroom xam-xam yi daje nañ ci dëppoo ca, ak li ñuy tudde xiyaas. ñeent yooyu mooy nattukaay yi nga xam ne ci la ñuy natt ci lislaam ci àtte lépp lu mën a doon ci yi nga xam ne dëppoo nañ ci, donte am na yoo xam ne nag am nañu ko saxal am ñu ca dëppoo, waaye yii moom mooy ñeent yi nga xam ne mooy masaadiru tasrix al islaami al muttafaqu alayha. ku ne xam na ni lislaam dafa bari ay kuréel. lislaam dafa bari ay kuréel. am na ñu ñuy tudde ay quraaniyuun, ñooñu seen masaadiru tashri' ñoom benn masdar lañ am, nee nañu muy alquraan. waaye ci seeni tafaasir nag dañuy tabanni ay usul yoo xam ne day toll ci ñett nga xam ne moom la ñuy i'timaad ci seeni tafsir. ba ci njëkk di xasbuna kitaabullah, ñaareel ba di al i'timaadul kulli ala al-lughati al-arabiyya, ñetteel ba di al ilhaad wa ta'wil wa taxkiimul aql fi bayaani muraadillah. ñoom ci benn masdar boobu ci la ñuy i'timaad ñoom. boo demee ci chiites yi ñoom ak ahlu sunna sorewuñ ay masaadiru tashri' bu fekkee am nañ ak wuute benn la, ndax ñoom alquran la ak sunna ak al aql ak al ijmaa. kon ñeent yi mooy yi nga xam ne ci la lislaam di sukkandiku ngir de àtte mbir mu mën a doon ci loo xam ne da koy xool ba gis ne lii farata la walla lii sunna la walla manduub la walla lii lu xaraam la walla lu ñu sib la walla lu dagan la. boo ñëwee ci fuqahaa yi mooy ñi nga xam ne ñoo jàngale fiq, ñoom bu ñuy taarif sunna dañuy wax ne maa yuqaabilu alwaajiba aw alfard. bu ñu tegee farata walla waajib, li ñu tuddee waajib moo farata léeg-léeg ñu bokk ay tur, léeg-léeg it ñu tàqale leen. la jàkkaarloog ñoom mooy sunna. daal di wax ne fa hiya kullu ma faalahu ar rasulu sallallahu alayhi wa sallam aw raghaba fi fi'lihi la ala sabili al ilzam bal ala sabili al istihbaabi wan nadb. lépp loo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam defoon na ko te xeemeem lu def ga, wax ca def ga lu tax ñu di ko xeemeem, te waxu ko ci anamuk nag mu nekk lu war, waaye ci anamuk sopp rek, loola ñoom moom la ñuy tuddee sunna ñoom fuqahaa yi. léeg-léegi it ñu taarif ko ci ne as-sunnatu ma dalla alayhi ash-shar'u min gayri iftiraadin wala wujubin aw ma yusaabu faa'iluhu wala yu'aaqabu taariku. sunna mooy loo xam ne dafay tegtale sharia, waaye nekkul nag loo xam ne day doon farata wala mu doon lu war. ba léeg-léeg sax ñu wax ne mooy loo xam ne boo ko defee des na la ci bindal tuyaaba, waaye ñàkk gaa def mënees na la caa bañ a mbugal. léeg-léeg it ñoom fuqahaa yi ñu taarif sunna ci maa yuqaabilul bidaa, loo xam ne day jàkkaarloog bidaa. loolu moo waral boo demee ci seeni téere fi ñuy jàngalee at talaaq, léeg-léeg ñuy wax ne hada talaaqu sunna wa hada talaaqu bidaa, nga xam ne dañuy jàkkaarle sunna ak bidaa. bu dee sunna nag ci noonu nga xam ne
noonu la ko usuli yu nay di taarife te mooy ka masdarin saanin li tashri' su boobaa dañuy itibaar sunna ci ne ko alquran leerale ne mooy sukkandikukaayu ñaareel bi loolu boo demee ci alquran da ngay dégg sunu borom subhaanahu wa taala di wax ni yaa ayuha alladina aamanu atiu allaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasmaun di waxaat ni wa atiu allaha wa atiu rasula fa in tawallaw fa innama alayhi ma xummila wa alaykum ma xummiltum wa in tutiicuhu tahtadu wa ma ala rasuli illa albalaagu almubin foofu nag dañuy gis ne kon daruratu tamassuk bi sunnati nabawi alsharif léegi kon jàpp sunna day nekk lu mënta ñàkk ci bépp jullit waaye foofu it danañ fi gise ne kon tomb bii nga xam ne bokk yi tànn nañ ko muy asunanul mutahawana danañ gis ne tomb bi tomb bu am solo la lan lañ jublu nag ci sunna yi nga xam ne dañ koy doyadal buñ ne asunanul mutahawana mooy sunna yi nga xam ne dafa siiw ci biir jullit ñi ñu xam ne sunna la yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam daana ko def benn muy lu aju ci wax wala muy lu aju ci jëf wala muy lu mu saxaloon te gis nañ ne li ëpp ci jullit ñi bàyyi nañ ko loolu lañ jublu ci sunan nabawiya tahawana biha kathirun min annaas loolu nag li ko sabab mooy xam nañ ne lislaam moom dafa sosu ci ak tumuranke ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam jàngalee woon lislaam bi muy sosu ci ak tumuranke la sosu di dem ba yàgg mu dëgër am force jamono di dem ba yàgg mu tàmbuli di wàññeeku waat ni ko yonente bi alayhi salaatu salaam waxe woon inna al islaama badaa gariban wa sa yahuudu gariban kama bada fa tuuba lil guraba saxaaba yi ne ko man hum ya rasulallah mu ne leen alladina yuslihuuna ida fasada annaas mooy ñi nga xam ne bu nit ñi di yàq ñoom ñuy jéem a defar ñooñu daañu dem ba mujj gi dañuy mel na ñoo tumuraanke ngirum néew akuk néew doole sunna yi nga xam ne nag nit ñi dañ koy sàggane bokkuñ benn wàccuwaay ndax am na ci sunna yi ay sunan yoo xam ne mu akkada la yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo saxaloon wàccuwaay bi mu am bokkul ak yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxalu ko woon loolu mooy suñu xoolee rawaatib yi nga xam ne daañu ko def njëkk julli juróom ak ginnaaw julli juróom moo gën a feddaliku ci yeneen julli yu dul moom waaye nag rawaatib yooyu witar moo leen gën a feddaliku ndax rawaatib bi yonent bi alayhi salaatu salaam daf koo saxaloon muy nawaafil yi mu daan def balaa julli farata ak bu julli farata ba noppi waaye witar moo leen gën a feddaliku ndax witar yonent bi alayhi salaatu salaam mosu koo bàyyi moo xam mu ne ci dëkk bi moo xam mu nekk ci ab tukki moo tax mboolem yu baax yooyu nga xam ne yépp dañuy sàkku ci nit ki mu di ko def dañuy wax ne la ca gën mooy la yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxaloon te suñ nee sunna mahjura sunna boo xam ne dañ ko abandonné wala dañ ko tóngu kooku dañuy wax ne shay'un nisbi lay doon mbir lay doon moo xam ne day nekk lu relatif ndax day wuute ci kem wuuteeg jamono yi ak barab yi ak kenn ku nekk sa mbirum bopp na muy doxe ak wàccuwaay bi nga xam ne am nga ko ci xam-xam ak ci diine ak bii bi nga xam ne fa ngay dund na fa sunna mel maanaam nañ ko fa jàppe ak nañ ko fa woyofale kon tongu ëpp sunna moom mën nañ koo ràññee ci barab dem ci beneen barab gis na ñooñu ñu ngi koy dundal bu baax a baax ba tax na kon sunan yi nga xam ne daañu ko indi muy ay am sila ci loolu mën ngaa nekk ci barab boo xam ne dundal nañ ko fa lool waaye mën ngaa gis beneen barab boo xam ne nag doyadal nañ ko fa lool
kon nekkul mbir moo xam ne bu ñu nee sunna bii kat sunna bu ñu doya dal la wala bu ñu sàggane la dafa matale ci jullit ñëpp déedéet day aju ci barab rek ak ci jamono ak ci mbirum nit ki ci boppam wàccuwaay bi mu am ci diine ak tolluwaayam ci xam-xam ak barab bi nga xam ne fa lay dundee. suñ dee joxe misaal nag ci sunan yooyu dañuy tàmbalee ci xaddis bi nga xam ne abu hurayrata radiallahu anhu daf koo nettali wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida labisa xamiisan badaa bi yamini nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu masaan di sol yére day njëkke ci ab ndeyjooram day njëkke cëri ndeyjooram moom lay njëkke bu masaan di sol yére loolu mën naa am nag nga gis ay benn benn yuy sàmmoonteeg moom ci seenu col ngir dundal sunna soosu waaye nag bari na ci nit ñi ñoo xam ne sàmmoonte wu ñëw moom ci seenu col waaye nga dégg ci ne ko ndekete jullit bi moom néew na lu muy def ci kaw suuf lu dul ne bu gëstoo diineem ba xam ko dana fekk yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngaloon na ko loolee naka la ko war a defe nga gis ne kon sol yére sunna la ci nit ki mu tàmbulee ci wetu ndeyjooram bu dee sol mbubb mu tàmbulee ci loxoom ndeyjooram bu dee sol tubéy mu tàmbulee ci tànkum ndeyjooram yemul rek ci yére waaye ba ci ay dàll sunna la ci nit ki buy sol ay dàll mu njëkk a sol dàllu ndeyjooram abu hurayra nettali na xaddis boo xam ne nee na yonente bi alayhi salaatu wassalaam idan taala yonente bi ci boppam moo wax ne idan taala ahadukum fal yabda bil yumna kuy sol dàll ci yéen na njëkkee tànkum ndeyjooram wa ida nazaa fal yabda bi shimal buy summi dàllam na njëkk a summi tànku càmmoñam yemu ca waaye li yakunil yumna awwaluhuma tunal wa axiruhuma tunza ndeyjoor bi daal na doon tànk bi muy njëkk a sol waaye na doon tànk bi muy mujj summi kon ndeke sol yére am na aw soliin ci sunna waaye sol dàllit am na aw soliin ci sunna kon ndeke jullit bi du nu ko neex rek mu sole ay yéreem du nu ko neex mu sole ay dàllam bu fekkente ne bëgguta doya dal sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu tegaat ca ne bokk na ci sunna yi nga xam ne ñu bari ñi ngi koy sàggane bu njëkk mag ñi fonkoon nañ ko lool daa nga gis fu nit amee ab daloo rek ñu daldi ko koy léemul ñaanal ko ca mu doog a sol yére boobu léegi nag ñu bari toppatootuñ loolu te abi saidin alxudri radiallahu anhu moo wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam isa stajada dawban sammaahu bismi summa yaqul allahuma laka alhamdu anta kasawtanii asaluka min xayrihi wa xayri ma sunia la wa audu bika min charrihi wa charri ma sunia la abu saidin alxudri nee na yonente bi aleyhi salaatu wasalaam bu masaana am ab yére da koy léemu day léemu yére bi nee na bu dee mbubb wala muy kaala wala muy leneen lu mën a doon day jaar ca tur wa daldi ñaan boroomam nag sant yàlla ci jox gi mu ko jox waaye ñaan ko nag lépp luy aw yiw woo xam ne làmboo na ko moom jumtukaay bii yàlla na ko ci yàlla defal waaye lépp luy aw ay woo xam ne làmboo na ko yàlla na ko ci yàlla musal kon nit ki bu yoree col gu yees na ko léemu na ñaan yàlla la gën nag mooy mu xam na ko yonente bi alayhi salaatu salaam daan defee te mooy ñaan gi yonente bi daan ñaan mu ñaan ko
am nañu jàmbaare nag ñoo xam ne daañu góorgóorlu waaye seenu ñàkk xam àgg na ci buñ koy léemu it mën nañoo léemoo neneen su boobaa def nga lu baax waaye fexe ba xam ne kon ñaan gi mooy allahumma laka alhamd anta kasawtani asaluka min xayrihi wa xayri ma sunia la wa audu bika min charrihi wa charri ma sunia la mooy ñaan gi nga xam ne moom la ñuy ñaan ci col gu yees bokk na ci sunna yi nga xam ne bari na ci barab yu ñu ko sàgganee bari na ci barab yu ñu ko doyadale muy ashurbu jaalisan booy naan nga àgg suuf ñu bari dañuy jàpp ne teggiin la waaw teggiin la waaye ndekete sunna su yonente bi la aleyhi salaatu wasalaam mag ñi daanañ ci yare di aaya taxaw di naan nga xam ne dañuy àgg ci di la wax ne taxaw di naan baaxut Anas ibnu Malik nee na naha kon dafa tere yonente bi daf koo tere naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an yashraba arrajulu qaa'iman yonente bi alayhi salaatu wasalaam day tere nit taxaw di naan kon sunna la nit ki buy naan mu àgg suuf te bokk na ci sunna yi nga xam ne sàggane nañ ko ci barab yu baree bari waaye ci jamono bi nit ki di naan it am na aw naaniin ndeke kon nit ki li ma waxoon ci njëlbeen rek léppi ak dundam su gëstoo diineem lu mu war a def dana fekk ne yonente bi alayhi salaatu salaam jàng na ko loolee lan mooy aw defiinam nit ki lu mu mar-mar yonente bi alayhi salaatu salaam jàngal na ko suy naan la nga xam ne mooy sunna ci mu naane noonu te bokk na ca yooyu atanafus xaarijal inaa i salaasan léeg-léeg nga gis koo xam ne la muy naan benn yoon la koy tëru di noyyi nag ci biir naan gi nam ko soobee loolu yonente bi alayhi salaatu salaam daf koy aaye te loolu mën na koo xañ wér-gi-yaram ndax ci biir hadis bi wane na ci ni moo gën a mën a maye wér-gi-yaram Anas ibnu Maalik nag moo nettali hadis bi ci moom lañ ko jële Buxaari moo ko nettali Muslim it indi na ko mu wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yatanafasu fi l inaai thalaasan wa yaquul innahu arwa wa abra'u wa amra'u yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu daan naan dana dog naan gi ñetti yoon yoo xam ne dafay noyyi maanaam du naan continuer di noyyi ci biir jumtukaay bi muy naane wala di noyyi ci biir jamono bi muy naan waaye dana dog ak naanam noyyi naanaat dog ak naanam noyyi ba muy ñetti yoon yonente bi alayhi salaatu salaam ne nag innahu arwa moo gën a mën a màndal njariñ li nga xam ne soxla nañ ko ci naan gi nee na loolu moo la ko gën a mën a jox waaye wa abra'u moo gën a mën a joxe it wér-gi-yaram kon bokk na ci sunna yooyu nit ki buy naan mu dundal sunna si te mooy mu bañ a noyyi ci pot bi nga xam ne ci lay naane walla butéel bi nga xam ne ci lay naane bokk na ci sunna yooyu at tashmiya inda al akl nit ki buy lekk mu yàkkamti rek ba fàttee wax bismillah kon bismillah mooy sunna ci ak lekk su nit ki lekk moom lay sunna ci moom mooy mu wax bismillah leneen lu ko soobit nag mën naa def waaye bismillah daal mooy sunna si bàyyi ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha wax na ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni ida akala ahadukum taaman falyaqul bismillah kenn ci yéen suy jëfandiku na wax bismillah fa in nasiya fi awwalihi falyaqul bismillahi fi awwalihi wa axiri nee na même bu ko fàttee sax nag même bu fàttee wax bismillah waaye fàttaliku na ko ci biir jëfandiku bi na wax bismillahi fi awwalihi wa axiri digaloon na ko gone gu ndaw muy Abdullah ibnu Abbas
bokk naa ak moom di lekk ne ko xul bismillah te booba ci irshaad la toll nga xam ne moom nekkagul mukallaf waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko orienté ci yi nga xam ne mooy yi nga xam ne su màggee moom la ñu soxla ci moom même ci bi muy ndaw moom la ñu soxla ci moom mu ne ko xul bismillah yemul ca bismillah ja waaye wakul bi yaminika nga lekke sam ndeyjoor wakul mimma yalika nga yam ci sa kanam watamahal bokk yi Abdullah ibn Abbas ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale aadaabul aklu képp ku sàmmonteeg moom da nga mën a bokk ak ku ne te ay wu mën a nekk ci aw ñam sunu borom mën na la cee musal xul bismillah bala ngaa tàmbali nga tudd yàlla mu def barke ci li nga xam ne moom ngay jëfandikoo nga jëfandikoo it sa loxoom ndeyjoor bu fekkente ne amul benn ngànt waaye ndekete bokk na ci teggiini lekk it nga yem ci sa kanam nag nga yem ci sa kanam waaye bokk na ca teggiin ya mu ànd akuk teey ci jëfandiku bi ci boppam mu ànd akuk teey loolu ci sunna yi nga xam ne ñu bari sàggane nañ ko ci la bokk am na mbokk moo xam ne wax nañ ni dafa yaro sagom lool ci jëfandiku bis nag muy def loo xam ne dañ koy aaye am mbokk mu koy irshaad ne ko lii ngay def sëñ diw da koy aaye sëñ diw au lieu que mu tiire ci leçon moom xam ne lii kat wuti naa ki teggiin waaye moom la mu ko tontu mooy sëñ diw ci boppam moomul lii ñu lekk nga xam ne kooku moom waajul ngir adopté wu ci teggiin yi ñu koy jàngal sëñ diw moomu ko waaye nag lim lay wax moom am njàngaleem yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam kon nit faaw muy nafar boppam ci naka lay jëfandikoo même bu dee moom dong rawatina nag bu fekkente dafa toog ak mbooloo yooyu ay sew-sew la yoo xam ne bari na boroom xam-xam yoo xam ne dañ koy seetlu ci nit te it day wane sa fonk sunna ak sa ñàkk fonk sunna ndax nit ki moom bu fekkente ne ak dundalam sunna moom ma ngi ko aju ci yu siiw yi rek ci yu siiw yi waaye yi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom daf ko daan digle ak daan ko def te jàngale ko tam doon yoo xam ne ñu baree bari mën nañ ko bañ a seetlu amu ci yitte loolu moom mënta tegtale ak fonk sunna bokk na ca lu jafe la nag al aklu bi salaasati asaabi' loolu moom ñi ko mën bariwut léegi maanaam jëfandikoo ñetti baaraam yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la daan def jëfandikoo ñetti baaraam loolu nag dana tegtale néewug la ngay jëfandikoo te it su noppee ñetti baaraam yi nga xam ne moom la doon jëfandikoo da koy mar ba mu set wicc mu doog koo fomp wala mu doog koo raxas jële nañ ci Kaab ibnu Malik radiyallahu anhu mu jële ci baayam mu ne ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yakulu bi salaasi asaabi' wa yal'aqu yadahu qabla an yamsahaha nee na ñetti baaraam la daan jëfandikoo te bu noppee day mar baaraam yi bala mu ko fomp loolu buñ ci doon joxe misaal mënees na cee joxe misaal ci jëmm ji nga xam ne moo tëdd nii ci suñu wedd Cheikhul Xadim radiyallahu anhu kenn ci soxna yi nga xam ne nekkoon na njaareem ñu di ko wax soxna Faati Awa Balla Jóob nekkoon Tiwaawoon mas nañ ko faa fekk di ko laaj ci sëriñ bi waaye nii la misaale sëriñ bi ci wàllu jëfandiku nee na bool bi nga xam ne moom lañ ko daan indil su génnee yow mënoo xamal sa bopp fan la doon jëfandikoo bool bi nga xam ne moom lañ ko daan indil su génnee mënoo xamal sa bopp yow fan la doon jëfandikoo te bool bi moom daañu ko indi loolu nag day tegtale rek dundal gum doon dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem wàll yépp nag ndax mbooleem yii nga xam ne jot naa jàll ci sunan yi benn bu ci nekk boo xoolee ci ñi nga xam ne ñoo jege woon sëriñ bi tey bind ci moom ak mag ñi nga xam ne dañoo nekkoon njaareem rawatina waa barsàq ñooñu
soo leen di laaj buñ la misaalee na sëriñ bi doon dunde ci anam googu dalay jox ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon dunde kon booy jëfandiku nga bañ a jëfandikoo sa loxo bépp ndeke loolu mooy sunna suñ mbokki ndaw ko ndaa yi nag boo moytuwul daañu jëfandikoo seen loxo ba mu àgg ca conco ya moom waaye bokk na ci sunna yi nga xam ne dañu ko doye dal boo lekkee ba noppi nga mar say baaraam ba mu set nga doog a fomp sa loxo wala nga doog koo raxas loolu nag bu ko nit ki tàmmul ci ak ndawam da koy topp ba ci ak magam léeg-léeg nga gis ku yaroo sagoom koo xam ne su jógee ca fa mu doon jëfandikoo ba àgg fa muy raxasoo dana fa bàyyi ci aw ñam loo xam ne bu ñu ko dajalee waatoon mu mën a regg xale loolu wute na ak sunna ndax sunna si mooy kaana ida akala taaman laiqa asaabiahu assalaas qabla an yamsahaha balaa fomp ay baaraamam wala mu di ko raxas dana ko mar ba mu set am na beneen sunna boo xam ne mi ngi aju ci ñam woowu te ñu bari xamuñu ko sax boo moytuwut nga xam ne mën naa sabab seenu sàggane ko muy ida saqatat luqmatu ahadikum falyumit anha min al adaa wal yakulha wala yadauha lilcheytaan wa amara an tuslata al qisaa qaala fa innakum la tadruuna fi ay taamikum al baraka Anas ibnu Malik radiyallahu anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sooy lekk ba yàgg sab tibbu rot ci suuf nee na nga ca dindi la ñuy tudde al aza maanaam na nga am loo dindi ci tibb boobu jëfandikoo ko bul ko bàyyee seytaane ndax xamuleen ñam wi ngeen tiim fan la barkeeb ñam wi nekk am na nag ñu defaru ñoo xam ne waxuma la ab tibb waaye suñu sukkee ci ndab fepp wu rot bala ñoo jàll ci seenu xéewlu fepp woowee danañ ko yéwénal ma noppi doog a jàll loolu sunna la boo xam ne bokk na ci sunna yi nga xam ne bari na barab yuñ ko sàgganee ak barab yoo xam ne ña ngi ko fay doyee dal waaye naka noonu ni mu waxe woon ci naan ne na nga noyyi ñetti yoon waaye boo naanee ba noppi it am na ñaan gu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ñaan saa bu naanee ba noppi loolu bokk ci sunna yi nga xam ne ñu baree bari ñu ngi koy sàggane jële nañ ci abi umamata albahili radiyallahu anhu mu wax ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida rufiat maidatuhu qaal alhamdulillahi kathiran tayiban mubarakan fii gayra makfiyin wala muwaddacin wala mustaghnan anhu rabbana nee na bu ma saana lekk ba noppi wala mu naan ba noppi day sant yàlla mi nga xam ne moo ko jox ñam wu teey wu barkeel wii dal di koy kañ nag ne ko amul kenn ku mën a am lu ko doy ku dul yow amul kenn it koo xam ne mën naa doyloo boppam walis boroomam subhaanahu wa taala loolu ñaan la goo xam ne yonente bi daawu ko bàyyi ginnaaw lekk wala ginnaaw naan mu bokk ci sunna yi nga xam ne ñu baree bari lekk ak naan moom jàppuñ ne ak jaamu yàlla war na cee am wala aw defin war na cee am wala lu ñuy fàggootu yaa ba war na cee am te la Sëñ Tuubaa daan wax mag ña ca njaareem jëf yi nga xam ne jëfi aada la da ngeen ci yéene ak jaamu yàlla ndax sunu borom bindal leen ci tuyaaba kon jëf yi nga xam ne ak jaamu yàlla la ma tuta wax bokk na ci sunna yooyu nga xam ne ñu ngi koy sàggane ci barab yu baree bari addu'a inda nuzulil matar suy taw am na ñaan goo war di ñaan te yonent bi alayhi salaatu salaam daana ko def sunu ndey sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha moo wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam kaana ida ra'a al matara qaal allahumma sayyiban naafi'an su masaan di taw day ñaan yàlla mu def ko waame wu am njariñ te barkeel
nit ñi ñu ci baree bari bàyyeetuñ xel ne kon jamono jooju barab la boo xam ne am na sunna suñ fa war a dundal te booy saa buy taw rek nga ñaan yàlla taw bii sunu borom def ko waame wu ama am njariñ waame wu barkeel ndax ku ne xam na ne ndox ni muy jariñe noonu lay lore ndox ni muy jariñe noonu lay lore moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu ma sànni taw muy ñaan boromam mu nekk taw boo xam ne dafay jariñ waaye du lor daw ca yam nag waaye daf daan génn léeg-léeg ci taw bi wokk ay yéeréem ba ndoxum taw bi dem ci aw yaramam loolu sunna la boo xam ne jamono jii moom mu kàllaf mu ko doon def sa waa kër dañuy jàpp ne wéri di xel moo la feeñu ngir tumuranke gu mu tumuranke ba miinuñ ko taaridul jismi lil matar inda nuzulihi suy taw mu génn maanaam xuus ci biir taw bi ngir ndox mi wàcc ci kawam loolu ci sunna yi la bokk yonente bi da ko daan def Anas ibnu Malik radiyallahu anhu nee na asaabana wa naxnu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam matar qaala fa xasara rasulullahi sawbahu xatta asaabahu min almatar fa qulna ya rasul allahi lima sanacta hada qaal li annahu xadiisu ahdin bi rabbi Anas nee na dañoo ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam di dox ba yàgg ab taw dal di sóob ci sunu kaw xam nga kuy dox moom ba yàgg taw bi sóob ci kawam loolu moom tawte la waaye moom gaaralul boppam ci taw bi waaye nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wokas ay yéreem ba taw bi dem ci yaramam ñu laaj ko ne ko lu tax nga def lii mu ne ndox mii kat moom dafa gëjul ci boroomam li annahu xadiisu ahdin bi rabbihi day loo xam ne gëjul ci boroomam loolu doon sunna soo xam ne nag saxaaba yi dañ ko ci doon roy mu bokk nag ci sunna yi nga xam ne ñu baree bare ñi ngi koy sàggane tey lu ama am solo waaye bokk na ci sunna yooyu nga xam ne ñi ngi koy doye dal ci yenn barab yi masxu adari nawmi bil yad yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu masaana nelaw ba yeewu jeexiiti nelaw yi nga xam ne mi ngi ci kanamam da koy fompe loxoom loolu sunna la boo nelawee ba yeewu jël sa loxo bépp jeexiiti nelaw bu nekk ci sa kanam nga dindee ko sa loxo loolu ci sunna yi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana ko def ci la bokk te bokk na ci sunna yi nga xam ne ñu ngi koy doy dal ci barab yu baree bari istayqada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa masaxa annawma an wajhihi wa fi riwaaya bi yadayhi loolu nag bokk yi dafa bokk ci li koy sabab mooy nit ki bu fekkente ne gëstuwul diineem jàngul diineem da cee bari yoo xam ne ab xam-xamam da ca dul àgg da cee bari yoo xam ne ab xam-xamam da ca dul àgg moo tax nit ki faw mu yittewoo diineem ngir mën a xam naka la war a dunde surtout nag li ñuy tuddee ilmu siira muy jàng dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mën a xam naka la koy mën a royee mu bokk ci yooyu nag sunna bu ama am solo te jullit bu nekk war ko yittewoo muy li ñu tuddee salaatu tawba rakaatayni baada zanb salaatu tawba jullik tuub ginnaaw boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne al insaanu gayru maasumin min al xata doomu aadama yàlla musalu ko ci njuumte rikk bu ñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee salaatu tawba muy julli goo xam ne saa boo defee bàkkaar soo noppee julli ko ñaan yàlla yàlla jéggal la loola lu mat a xam la waaye lu mat a fonk la ndax yaa ngi dundal sunna waaye nag yaa ngi dimbali sa bopp Abu Bakar radiyallahu anhu dafa wax ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul dégg naa yonente bi yàlla bi muy wax ne ma min rajulin yuznibu danban summa yaquumu fa yatatahhar summa yusalli summa yastaxfirullaha illa gafara la
summa qaraa hadihi al aaya walladina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaru llaha fastaxfaru li dunubihim wa man yaxfiru dunuba illa allah wa lam yusirru ala ma facaluu wa hum yaclamuun. Abu Bakrin nee na amul benn jullit boo xam ne dana def bàkkaar daldi jub laab ba sell julli ñaari ràkkaa sàkku ci sunu borom ak njéggal lu dul ne sunu borom dana ko jéggal. ginnaaw nag doomu aadama sunu borom musalu ko ci njuumte te bàkkaar yi def lu yomb, kon jullit bu nekk war naa fexe xam salaatu tawba saa boo xamee ne def na njuumte muy lum xam wala lu mu yëgul mu julli ñaan boroomam subhaanahu wa taala mu jéggal ko, ndax njéggalug yàlla soxla nañ ko fii soxla nañ ko ëllëg. bokk na ci sunna yooyu nga xam ne léegi li ñuy tuddee civilisation daanaka jële na ko fi, muy assiwaak, muy soccu ku ne xam na ni maajunul asnaan yi ñu jëfandikoo muy pâte dentifrice yi tax na ba nit ñi yitte wootuñ ko, ndax dañoo jàpp ne rek waa mag ñi dañ daan soccu ngir setal seen gimiñ, waaye nag bu ñu demee ba am loo xam ne moo ko gën a mën a setal du ko jarati, fekk déedéet soccu day sunna. yonente bi alayhi salaatu wa salaam dafa wax ne lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bissiwaaki inda kulli salaa. su ma bañtoon a sonal sama xeet wi dama leen di digal waxtu julli wu nekk nañuy socc. kon socc sunna la, bokk na ci sunna yi nga xam ne nag bu njëkk lañ ko gënoon a miin, léegi gox yu baree bari sàggane nañ ko. xëy na boo demee ci àll bi niti àll yi nga xam ne léegi jumtukaay yi nit ñi di jëfandikoo muy pâte dentifrice ya ci aju agsiwul ci ñoom fonk nañ ko ba léegi. léeg-léeg yi nga gis nituk sunna koo xam ne moom da koy fonk, mooy li ma wax léegi, koo xam ne moom day xam ne socc sunna la, foo ko fekk mi ngay ko soccam di dundal sunnaam. loolu lu mat a bàyyi xel la. bu ñu ci doon joxe misaal la, damay joxe misaal ci ku mel ne Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, ku fonk sunna soosu la, foo ko fekk mi ngi ko soccam fonk ko lool. loolu nag lu am solo la. waaye bokk na ci li ñuy tudde istizaan xabla duxuli salaasan. istizaan maanaam diisoo bala ngaa dugg cib néeg, ñetti yoon nga koy def, wala tataadda, ñetti yoon yi bu ko romb. amul kenn ku am sañ-sañ dugg ci ab néeg te diisoowul. sunu boroom subhaanahu wa taala dafay wax ci alquraan ni yaa ayyuha alladina aamanu, su fekkente ne boole nga sa bopp ci ñooñu yow jàppal ne kon li aaya bi di wax ci sa kaw la dal. yaa ayyuha alladina aamanu, bu fekkee boole wa sa bopp ci ñooñu nag aaya bi mën naa bañ a dal ci sa kaw, ndax foofu moom ñi gëm la yàlla di waxal. laa tadxulu buyuutan, bu leen dugg ci benn néeg, gayra buyuutikum xatta tastaanisu wa tusallimu ala ahliha. istizaan dafa bokkul ak assalaam, moom nuyoo dañuy ñaari mbir yu wuute. nit ki day yëglu, mën naa nuyoo ñu fay ko mu yëglu nag ba xam jox nañ ko ndigalu dugg wala déet. kon jullit bi bu ñëwee taxaw ci bunt bi ne assalaamu aleykum, ñu delloo ko nuyoo ci wa aleykum salaam, dañ koo fay rek, dañ koo fay, waaye joxaguñ ko ndigal nag ci mu tàbbi ci biir. su tooxawee ab diir yëgluwaat assalaamu aleykum, ñu ne ko wa aleykum salaam, ba tey na taxaw. su ko defee ñetti yoon nag te déggul bismillah wala waxiin wu koy wan ne rek jox nañ ko ndigalul mu dugg, moom na delluwaat fa mu jóge woon te xam ne joxuñ ko ndigalul mu dugg ci biir. ndax ki ngay nuyu bu dee kuy sàmmonteeg diineem di ko fonk sunna, soo nuyoo dana la fay, waaye fay gi ab nuyoo nag tegtaliwut ne jox na la ndigalul nga dugg ci biir néeg bi. su ne la bismillah nag nga dugg, su la joxul ndigal nga delluwaat fa nga jóge woon. kon ana moog nag ñi nga xam ne
ñoom asalaamaaleykum sax du leen ci fekk dañuy agsi rek ne bañaax tàbbi ci biir loolu wute na ak sunna te yaatu na lool nag loolu faw dañ ciy yar xale yi suñu màggee tàmm ko seeni cër làggi ci noonu ko borom risaala di jàngale boo demee ci muwatta bu imam malik day wax ne axbarana abu musab qaala xaddasana malikun an siqa malik moo nett li jële ci ñi nga xam ne ñu ko doy la an siqati indahu an bakir ibni abdillahi ibn al ashaj an bisr ibni said an abi saidin alxudri an abi musa al ashari radiallahu anhu mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al istizaanu salaas fa in uzina lak wa illa farjia diisoo moom ñetti yoon lay doon suñ la joxee ndigal nga dugg buñ la joxul ndigal nga wàññeeku ki nuyoo ñu fay ko ba ñetti yoon yi mat te joxuñ ko ndigal mën naa wàññeeku même ki nuyoowul sax ndax am na ñoo xam ne bu ñu dikkee dañuy fëgg rek wala ñu yëglu ci geneen anam goo xam ne mën naa bañ a tegtale ab nuyoo waaye soo yëgloo ba mu wóor la ne ki ngay yëglu yëg na la te joxu la ndigalul dugg ba man ñetti yoon jërul ñeenteel am na nag ñoo xam ne daañu yëglu daañ sax jéem a sàmmonte ak ñett yi waaye bu ñett yi matee te kenn waxu leen dara dañuy yërndu ba xam lu fi ne loolu moom mooy yéesati ginnaaw dundal nga sunna si moom nuyoo nga kenn fayu la nga xam ne xamoo ba xam nit a ngi fem nit nga nuyoowaat kenn fayu la ba muy ñetti yoon yow kay sa njàmbaar rek moo doonoon nga wàññeeku waaye day daal di àndale rido bi nag ngir yërndu bëgg a xool ba xam kenn dafay nekkutam déet loolu kon jërutoon nuyoo saa boo diisoo ba ñetti yoon yi mat moom boo amul ndigal rek demal waaye boo ko rombee rek léegi la nga jëkkoon def lépp yàqu na mu bokk nag ci sunna yooyu nga xam ne dañ koo sàggane ci barab yu baree bari li ñu tudde i'tikaaf mashruu la bil kitaabi wa sunnati wal ijmaa boo demee ci alquran sunu borom day wax ne wa ahidna ila ibrahima wa ismaila an tahira bayte lit taifina wal aakifina wa rukai sujud alquran indi na ko sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko bari na ay ahadis yu ci rot waaye bokk na ci rek hadisu sayyidatuna aisha radiallahu anha bi muy wax ne kaana yactakifu al ashra al awaaxira min ramadan xata tawafaahu llah summa actakafa azwaajuhu min baad nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam da daan ictikaaf fukki fan yi mujj ci ramadan ginnaawam waaleykum salaam ay soxnaam di i'tikaaf di ko dundale na mu ko daan dundale ba niñ ko fekk jee i'tikaaf ci fukki fan yu mujj yi lañ ko daan def ak tumurankeem nag àgg na ci barab yu baree bari déggatoo ko fa barab yam daan am sax buñ ko fa tuddee kenn ci la sa xel di dem koo xam ne daana ko dundal nga xam ne moo ci gënoon a siiw sunu barab yii ñu nekk ku mel ne Cheikh Mouhamadunil Mourtada radiallahu anhu yàlla na yàlla yokk ay leeram siiwoon na ci lool te la ko sababoon nag du caagi ne daa jublu woon mu siiw waaye taxawe gi mu daan taxawe salaatul iid te bu waxtu wa jotee muy génne ca jàkka ja nit ñi xam ne fukki fan yépp fi la nekkoon ci la ñu bare xamee lan mooy i'tikaaf i'tikaaf boobu am na ay benn ñu koy dundal ba léegi waaye nag lu ñu sàggane la ndax waroon naa bokk ci sunna yi nga xam ne moom it warees na koo dundal lool am na ay benn nag yu koy dundal ci barab yu baree bari ba ci Tuubaa gi xam nañ ci ñoo xam ne al ashrul awaaxir min ramadan dañ koy fatu ngir dundal sunna soosu loolu ci sunna yiñ sàggane la bokk ci yenn barab yi bokk na ci sunna yi nga xam ne moom it ñi ngi ko tàmbalee dooya dal muy attaxatum maanaa takk jaaro ku ne xam na ni ci lislaam may na góor mu takk jaaro xaalis waaye nag bu dee ci mazhab Malik mi nga xam ne ci lañu tënku te sëriñ bi daañu ko dénk lu baree bari moom da ko wutal ab tàmbulikaay ak ab yamukaay
mooy benn jaaroob xaalis lay doon benn jaaroob xaalis te it poids bi bu mu ëpp ñaari dërëmi sharia ci loxol ndeyjoor nga koy takk wala ci loxol càmmoñ kooku moom ixtilaaf la amul solo ndax lenn du ci lu araam ci ban baaraam nga koy takk xinsar wala binsar wala wusta kooku ba tey ixtilaaf la amul solo ndax benn du ci lu araam waaye li araam kay mooy takk lu ëpp benn jaaro ci mazhab yi loolu li sunna boo xam ne nag sunna bu ñu sàggane la ndax léegi dafa mel ne nit ñi dañoo toll ci jamono boo xam ne dañuy concurrence ci takk jaaro yu bari koo séen mu toog te nit ñi jàkkaarloog moom loxo yi baaraam bu ci nekk mu ngi ko duyee ki jaaro ba mu fees dell loolu nag bu dee ci lislaam moom dafa xaraam lay sunna mooy benn jaaro bu mu ëpp ñaari dërëmi sharia tey na doon jaarob xaalis bu dee jaarob or araam na ci góor mu takk ko tere gi nag ci jaaro wurus xadis la boo xam ne abu hurayra radiallahu anhu moo wax ne jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu tere takk jaaro wurus mu tere góor mu takk jaaro wurus maanaam or kon góor suñu ko takk même anas radiallahu anhu wax na ni kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa ashaara ila hadihi wa ashaara ila alxinsari min yadihi al yusra moom da doon préciser fi yonent bi ëpp lu mu daan takk jaaro ci baaraamu xinsaram waaye donte nag wax nañu dagan na ci ñu takk ko ci beneen baaraam bu bokkut ak boobu la ca am solo daal mooy la ca araam moom mooy takk lu ëpp benn jaaro loolu nag xew na yaatu na ba léeg-léeg sax nga gis ko ci koo xam ne wóor na la ni defu ko moom ci kaw ak ñàkk a xam ndax da nga gis koo xam ne xam-xamam romb na foofu léegi nag mbaa ñooñu nga xam ne seen xam-xam romb na xam ne takk lu ëpp benn jaaro dafa xaraam mbaa ñoom ñi xamul duñ leen bëgg a def xujja kon ci ne kat gis naa diw mu di ko def te diw ab jàngkat la am na xam-xam déedéet loolu nekkul xujja loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax bokk na ci sunna yi nga xam ne yu ñu sàggane la asalaatu fi naalayni isaa taxaqaqat tahaaratuhuma julli sol say dàll bu fekkente ne wóor na leen dàll yi laab nañ loolu moom sunna la yonente bi alayhi salaatu salaam dafa waxoon ne xaaliful yahud fa innahum laa yusalluuna fi niaalihim wala xufaafihim ñoom bu ñuy julli duñ sol seeni dàll duñ sol seeni bot seeni sang kon na ngeen fexe ba wuutanteeg ñoom kon wuutanteeg ñoom mooy bu ñuy julli ñuy sol suñuy dàll kon nit ki julli même julli farata léeg-léeg nga gis ku la ko laaj ci fi ñu jullee néew yi nga xam ne julli la goo xam ne amuti rukkoo amuti sujjóot taxawaay boobu am na ñooñ bu ñuy julli dañuy sol seeni dàll taxaw léeg-léeg nga gis koo xam ne loolu da koy jaaxal waaye même julli farata bu fekkente ne say dàll laab na sopp nañ ko sax la wax nga julli waale dàll yooyu ngir wuteeg yahudi rawatina nag geneen julli waaye nag sart bi mooy na dàll yi laab ne la wóor ne dàll yi laab na bu laabul moom ala kulli haal soo ko julli waale julli ko du baax yonente bi alayhi salaatu salaam daana ko julli waale ay dàllam daana julli waale ay dàllam boo demee ci saxiixul buxaari anas ibnu malik radiallahu anhu nee na laaj nañ ko moom ne ko akaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yusalli fii naalayhi mu ne naam anas lañ laaj ne ko ndax yonent bi daana jullee ay dàllam daana julli sol ay dàllam mu ne waaw kon julli sol ay dàll yàqul ak julli bal dafa bokk ci sunna yi nga xam ne dañ ko sàggane miinatuñ ko ba ñu baree bari mu posé leen problème te fekk loolu moom ci sunna yi nga xam ne dañ ko war a dundal ci la bokk waaye bokk na ci sunna yi nga xam ne it ñu baree koy doyo dal muy asalaatu ala al janaasa jullee néew boo xoolee bokk yi nit ñi defatuñ ko ngir dundal sunna daanaka koo seen mu dem ci armeel ya mbokkam ma fa nekk mbokkam a faatu mu war a teewe ji jullee waaye sàggane gi nag mi ngi feeñe ci nit ñépp dañuy toog di xaar seen mbokk mii ngir ñu war koo jullee ñu teg beneen néew bu ñu war a jullee ñu néeway taxaw di ko jullee ñi ci des toog di seetaan jullit yi
te jug ànd ci jullee gi moom di sunna nga gis ne ko yiwu bari ma nga leen di raw boo demee ci armeel yi di xaar ku ñuy waajal te noppeegut da nga gis ne saa bu ñu tegee ab néew dañ naan sax ana ñi ànd ak moom léegi bañ nañ ko ba kiy yëgle ana ñi ànd ak diw lay wax te fekk na jullit ña fa nekk ñépp ñoo waroon a maase ànd ci jullee googu ñaanal ko loolu mooy sunna kon nit ñaa ngi koy def ngir gunge seen mbokk ak taxawu ko waaye def ko ngir dundal sunna si nag ñu bari ñu ngi koy sàggane léeg-léeg nag nga taseeg ay benn yoo xam ne ñoom fi ñu toog di xaar ki ñu àndal saa buñ ne ana ñi ànd ak diw ñoom ñu jug dem ànd ca jullee ga saa buñ ne ana ñi ànd ak diw ñoom ñu jug dem ànd ca jullee ga loolu nag lu am solo la ndax jëf joo xam ne moom ki nga koy defal du la ko fay mukk ndax du dellu siwaat képp kuñ koy defal boo ko mënee lebal ko ndax sunu borom fay la ko ñi ci sa ginnaaw abu hurayrata radiallahu anhu daa wax ne yonente bi alayhi salatu wasalaam moo wax ne man shahida al janasata xatta yusalla alayha fa lahu qiraat ku teewee julleeg néew ànd ci jullee ga sunu borom dana ko bindal ak pay ci lu tolloo ko qiraat wa man shahidaha xatta tudfana fa lahu qiraataani ñu ne ko wamal xiraat lan mooy xiraat yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne mislul jabalayni al azimayn al xiraat bu ñu ko doon misaal dañuy seet montagne mi gën a rëy ci kaw suuf ñu ne noonu lay toll moo tax am ñu koy tolloo leeg jabalu uhud ca jamono boobee nga xam ne bokk na ci yi gënoon a rëy ci kaw suuf bokk na ci sunna yi nga xam ne ñu ngi koy doyee dal bokk yi ñu baree bari léeg-léeg di ko def jàppe ko ak njàmbaar wala ñeme ab xiif muy as-suhuur li ñuy tuddee xëdd bu fajar jotee ci koor gi nga jug xëdd bari na ñoo xam ne du jug fajar xëdd fekk jug xëdd sunna la yonente bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne barkee ngi ci as-suhuuru akla baraka fala tad'uuhu walaw an yajraa ahadukum juruatan min ma doonte da ngay jug guux benn guuxum ndox sax na nga ko def ndax fa inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala almutasaxirin ndekete yemul ci barkee ngi ci waaye sun boroom ak i malaikaam nañuy jullee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam noonu la ñuy jullee ci ki nga xam ne dafa jug njël ngir xëdd ngir dundal sunna soosu mën nga koo bañ a defe nag ni ko bokki ndaw ko ndaa yi di defe jàpp ne moom ci waxtu reer lañ toll wala ci waxtu añ waaye nga jug dundal sunna si donte benn guuxum ndox la donte benn doomu tàndarma la nga jëfandikoo ko loolu dundal nga sunna waaye nag fàggul nga sa bopp jullik borom bi subhaanahu wa taala ak i malaayikaam ci sa kaw bokk na ci sunna yi nga xam ne bokk yi ba tey ñi ngi koy doyadal ci barab yu bari mooy as-sawmu sittata ayaamin min shawwal weeru kor yi nga woor ci juróom benn fan loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ko digle woon wax nag tuyaaba ja ci nekk na mu toll abu ayub al ansaari radiyallahu anhu moo wax ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man saama ramadaana summa atbaahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dahr ku woor weeru koor ba mat nga tofal ci juróom benn fan ci weeru shawwal mel nga ni ku woor jamono jépp juróom benn fan yi nag du sart ci ne da nga koy toftale waaye weeru shawwal yi moom na nga ci woor juróom benn fan su boobaa mel nga ni ku woor jamono jépp loolu nag am na barab yoo xam ne ña ngi ko fay dundal waaye am na barab yi ñu ko sàgganee te ci sunna yi nga xam ne dañ koo war a dundal ci la bokk sunna yépp lañu war a dundal waaye dafa bokk ci sunna yi nga xam ne dañu leen a sàggane te loolu warut ci ab jullit bokk na ci sunna yooyu sawmu ashura woor bisub ashura ci sunna yi ñu doya dal la bokk bu ñu xoolee nag ci jamono yu mujj yii moom ci barab yii ñu nekk ñun gis nañ ne ñu ngi koy dundal bu baax a baax ndax li ma waxoon ci njëlbeen doya dal ab sunna amru nisbi la mën nañ koo doya dal ci barab dundal ko ci beneen barab
ñenn nat mën nañ koo doyo dal ñenn di ko dundal mi ngi aju rek ci nit ki ak fa mu nekk ak ci jamono ba ak wàccuwaay wañ am ci diine ak nañu ko jàppee moom diine bu dee ci gox bii ñu nekk nag nga xam ne sunan yi moom ci gox bii ñu nekk la ñu koy attee jamono yu mujj yi sawmu ashura ku ne xam na ni léegi ñu ngi koy dundal bu baax a baax te yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ko daan woor taasuwaa mooy bis bi nga xam ne moom daf koo yéene woon ne la in baqiitu ila xaabili la asumanna at taasia far yàlla dogal fekkatu ko fi muy juróom-ñeenti fan la ne woon su demee ba nga xam ne su ko fi déwén fekkee daal dana woo juróom-ñeenteelu fan bi yàlla dogal fekk ko fi muy taasuwaa di juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski weeru tamxarit laa bëgg a wax beneen a ngi nii boo xam ne bu am solo la ci sunna yi nga xam ne dañ koo bëgg a sàggane muy ixtiyaaru amir fi safar tànn njiit ci ab tukki kon de xanaa ku nekkul ci ab tukki moom taxul ñuy wax moom it aw nit fu ñu dajaloo rek yonente bi bëgg nañu tànn kenn muy seen jiit nga gis ne kon lislaam bëggul nit ñi tisaaroo kenn ku nekk teg sa njiit ci genn wet wala nit ñi boy kenn du yilif kenn dafa bëgg di tënk nit ñi ci biir kilifteef jamono bu nekk nga xam ne nit li feeg mi ngi boole boppam ci kuréelub lislaam gëm-gëmam mooy na xam ne li feeg mi ngi dund day nekk ci ron kilifteef googu nag mën nay tuxu ku ne mën na koo yilif ca kem na koo ko doon la koo ko doon ci moom waaye jullit ñi nga xam ne dañoo dajaloo ci àll bi ne ci tukki bi yonent bi alayhi salaam nee na nañu daje ci seen biir diisoo tànn kenn muy seen kilifa kookee mooy décider ci suñu waree dem ak suñu waree toog ak fan lañu war a wàcc ida xaraja salaasun fi safar falyamuru ahadukum ñett rek bu ñu àndee nekk ci tukki nañu tànn kenn ne ko kat yaay sunu kilifa suñu waree dem mu ne nañ dem bu ñu waree toog mu ne nañ toog lu ñu war a def mooy joxe la moom mooy wax loolee ñu def ko bokk na ci sunna yi nga xam ne moom it ñu bari dañ koy sàggane muy tashmitul aatis ndokkeel aji tisli yonente bi alayhi salaatu salaam daa wax ne jullit ak xam ci mboroomum jullitam juróom yi ci la bokk xaqul muslimi alal muslim ahadis yi rot te dikkee noonu dafa bari moo tax doo ne rek àqi jullit ci mbokkum jullitam juróom la kon bu beneen hadis ñëwee indi loolu naka nga koy dugale ci biir loolu mais juróomi mbir a ngi yoo xam ne bokk na ci àqi jullit ci moroomum jullitam raddu salaam bu la nuyoo nga fay ko ab nuyoo iyaadatul marid yuug aji feebar maanaam seeti ku tawat ittibaaul janaasa gunge am néew ijaabatu daawa nongu ñaan tashmiitul aatis ndokkeel aji tisli nit ki bu tislee moom dañ koo digal mu sant yàlla waaye yow mi ko dégg nag dañoo bëgg nga ndokkeel ko ci yarhamukallah li ma doon wax léegi ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wax nañ ni naroon naa tàqale ab dongaakub sëriñam ngir ñàkk jàngal gu mu ko ñàkk jàngal tasmitul aatish nga xam ne kon moom jëlale naa jëmmi boppam ja ci ni mu doon dundale sunna waaye ñi ànd ak moom sax mi ngi jàngat sew-sew yooyu ci ku dem ba nit ànd ak yow war ngaa fexe ba lépp loo xam ne sunna si yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam te aju ci dundub doomu aadama bi lu ca sa xam-xam àgg nga di ko jàngal loola li ma doon wax léegi nag ñàkk yaatal xam-xam ak ñàkk jàng siira mën naa tax nit ki yu baree bari ci yooyu xelam du ci àgg mbokk mu baax dafa toog ba yàgg mu tisli ñépp ne cell am sëñ diw mu toog ci wetam mu ne ko sëñ diw yow laay diglu mu ne ko ci loo may diglu mu ne ko damaa tisli de sant te dégguma nga wax dara ndax ñun ci sunna la ñuy dox waaye bokk na ci sunna yooyu ñu doy dal addu'a lil marid ñaanal ko feebar yonente bi alayhi salaatu wasalaam Saad ibn Abi Waqaas radiyallahu anhu nee na man maa tawat yonente bi seet si ma bi mu dikkee daal di ñaan allahumma ishfi saadan allahumma ishfi saadan allahumma ishfi saadan
nee na ca la sunu borom saafara tawatam joojee. ibnu abbas radiallahu anhuma wax na ne yonente bi aleyhi salaatu salaam mas naa seeti benn arab yi bi mu ñëwee ci moom di ko seet si bi mu agsee la ma ko wax mooy la bas tahuurun insha allah. loolu bokk na ci ñaan yi nga xam ne yonente bi daana ko ñaanal ko feebar nga xam ne yubashiruhu bil xayr da koy bégal ci aw yiw. waaye bokk na ci sunna yi ñu sàggane it addu'a inda samaai siyaahi diik soo déggee séq buy sab nga gaaw tàbbal ak ñaan ci biir ndax wax nañ ni bu dee sab gis na malaayika. yonente bi alayhi salaatu salaam nee woon na isaa sami'tum siyaaha diikati fasalu llaha min fadlihi fa innaha ra'at malakan. waaye bokk na ci yi nga xam ne dañ ko sàggane it bu nit ki yégee aw metti ci yaramam mu fab loxoom teg ko ca fay metti boole kook nag ñaan gi nga xam ne ci yonente bi alayhi salaatu salaam la bàyyi ko te mooy yonente bi dafa wax ne su sa yaram soo yégee aw metti it fabal sa loxo teg ko ca fay metti nga wax bismillah ñetti yoon wax juróom-ñaari yoon a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaadiru. loolu ci sunna yi nga xam ne ñu ngi koy doya dal ci barab yu bari ci la bokk. waaye bokk na ci sunna yi ñuy sàggane it booy dugg ci wanag am na ñaan gooy ñaan soo génnee am na ñaan gooy ñaan nga xam ne kon bàyyiwul dara. sooy dugg ci wanag allahumma inni a'udhu bika min alxubsi wal xabaa'is sooy génn xufraanak lu ci nekk rod na ci hadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko ba suy ngelaw sax suy ngelaw am na ñaan goo xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan ñaan muy sunna soo xam ne sunna suñu war a fonk la. allahumma inni as'aluka xayraha wa xayra ma fiha wa xayra ma arsalta bi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma arsalta bi. waaye bokk na ci yi ñu war a fonkit ci sunna yi nga xam ne dañ koo doye dal ñaanal sa mbokkum jullit fu mu nekkul. sa mbokkum jullit boo ko ñaanalee bi zahril ghaybi sunu borom da koy nongu ba noppi bindal la yow tuyaaba ju tol maanaam lam ko defal mu defal la ko. yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ma min abdin muslimin yad'u li axihi bi zahril ghaybi illa qaala al maliku walaka bi misl. sunu borom da koy wax ne ko lii nga ko ñaanal may naa la ko waaye yow it may naa la ko yow mi ko ñaanal. naka noonu su musiba dalee ci sa kaw sunna la nga ñaan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ajirni fi musibati wa axluf lii xayran minha. yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul benn jaam bu musiba dal ci kaw mu waxe ko noonu illa ajarahu llahu fi musibati wa axlafa lahu xayran minha. sunu boroom dana ko xettali ci musiba ma dana ko defali lu gën loola. waaye bokk na ci li ñuy tudde ifsaau salaam nuyoo siiwal ab nuyoo. assalaam dafa bokk ci asmaullahi yi yonente bi loolu la waxoon inna salaama ismun min asmaillahi taala wadaahu llahu fi l ard fa afshu salaama baynakum. léegi nag nuyoo day mel ne nit ñi dañoo dem ba àgg ci jamono boo xam ne dañ koo aj ci nit ki daal da ngeen koy seq wala ngeen ñàkk ko seq. boo seetloo ñiy dox ci mbedd mi bu ñu tasee ku ñu xamut duñ ko nuyu bu ñu rombee ñu ñu xamut mën nañ leen a bañ a nuyu waaye bu ñu tasee ku ñu xam nuyu ko bu ñu rombee ku ñu xam nuyu ko te fekk nuyu sa mbokkum jullit moom dafa bokk ci sunna yi nga xam ne dañ ko war a dundal. dem na ba sayyidina jibril alayhi salaatu wasalaam bu daan ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ci moom ab saxaabi da koy nuyu. sayyidatuna Aïcha nee na damaa toog yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ma haada jibril yaqra'u alayka salaam jibril de moo lay nuyu. nee na ma daal di koy fay ne ko wa alayhi salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. kon nuyu sa mbokkum jullit dafay kafaara ay bàkkaar waaye nag ajuwul ci nga xam ko ak nga ñàkk ko xam. bokk na ci sunna yi nga xam ne dañu koy sàggane surtout nag ci jamono bi ñu toll muy rafet njortu ci nit ñi. rafet njortu yonente bi dafa wax ne iyaakum wa dhanna fa inna dhanna aksabul xadis. njortu lu ñaaw dafa bokk ci li gën a mën a yàq diggante jullit ak mbokkum jullitam. waaye nag surtout yii nga xam ne da koo lim benn par benn wala taxassasu wala tajassasu wala taxaasadu wala tadaabaru wala tabaagadu wa kunu ibadallahi ixwanan. ataxassus wa tajassus ulama yi dañ koy teqale nga xam ne ñaari baat la yu ñëw ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne taxassus mooy al istimaau lil xadis maanaam di gëstu waxi nit ki di wax nga ngay gëstu ay waxam te fekk xamoo ba xam bëgg na nga jot ci wala jotoo ci
loolu nag jamono dem na ba yàqu jamono ji àgg na ci léegi nit ñi kenn ku nekk ñi ngi yitte woo xam say wax ba sa mbokkum jullit mi ngay waxal sax te la ngeen di wax di lu yem seen diggante même bu dee lu rafet la da nga gis ne ma ngay wut fu mu denc wax jooju ngir jottale ko ñeneen léeg-léeg nga gis koo xam ne say wax yoonam nekku ci mais ma ngay wut nu mu def ba capturer say wax moom ngir jot ko ngir gëstu ba xam dana ci dégg aw ñaawteef ci yow wala déet atajassus nag mooy gëstu awrey nit ki gëstu awrey nit ki leen li ci nekk yonente bi alayhi salaatu salaam dana da ngeen na ngeen ko moytu ndax ñaari yi li feeg mi ngi am li feeg nit kaa ngi koy def mbokkum jullitam ñoom ñaar mënuñoo bokk doon ay mbokk wa kunu ibadallahi ixwaanan la leen def ay ixwaan mooy ñu effacer seen diggante loolu bañ a iñaanante bañ a wanante ginnaaw bañ a foñante waaye bokk na ca yooyu li ñu tudde atalaaqu sunni nga xam ne mën nañu koo tëjee sunu jataay bi atalaaqu sunni nag ku ne xam na ni lu jafe la ci jamono bi ñu toll ndax gis nañ ne tàggoo yi nga xam ne mi ngi am ci sëy li gën a bari fa muy juddoo ci waxtu mer lay soqi ko moo xam ku góor ki moo mer moo xam ku jigéen ki moo mer su fekkee ku góor kee mer fase mën naa bañ a sàmmonteeg surut yi nga xam ne mooy tax fase ma nekk fasem sunna su fekkee ku jigéen kee mer takk taxawal ku góor ki ci ñaan ko baatam ba mu fase ko it mën naa bañ a sàmmonteeg fase mi nga xam ne mooy fasem sunna te fasem sunna yonente bi alayhi salaatu salaam daf koo jàngale ci hadis bu leer nàññi Maalik mi nga xam ne ci moom la ñu tënku te sëriñ bi tënkuñu ci wax ne fasem sunna moom dafa am ay charte lu jafe la nag lu jafe la ndax nit ki bu fekkente ne mi ngi jéem a sàmmonteeg charte yooyu su dee mer moo ko naroon a dugal ci loolu yàlla mën naa delloo siwaat am xelam ba mu génn ci bu dee ku jigéen kee meroon it yàlla mën naa delloo siwaat am xelam ba fase du am kon loolu malgré ñi ngi dundal sunna waaye ndekete solution la bu lislaam teg boo xam ne mën naa tax ba fase mën naa néew lool su fekkoonte ni nit ñi ngi sàmmonteeg moom ndax ba ca jiitu mooy moom ki nga xam ne mooy ku jigéen ki su ko góor gi di fase na ko fase menn fase te it menn fase moomu na fekk jigéen ja doon koo xam ne du gone ba mënta gis mbërëg doonul mag ba weesoo gis mbërëg jamono ba mu koy fase it na nekk ci ak laab googee it na doon laab goo xam ne séqu ci ak moom dara te it ginnaaw bu mu doon fase moo xam ne am na fase mu ko jiitu ci biir mbërëg ma bu fekkee am na fase mu ko jiitu woon ci biir dootul tuddati faseem sunna te ginnaaw bi mu ko fasee ci laab gi it bu mu tofalaat meneen fase ci laab googu te it bu mu doon fase moo xam ne ndaw si da koo jox lum summikoo ci sëy bi bu mu doon fase moo xam ne dafa am iwaad ndaw si da koo laaj alal da ko delloo alal ngir génn ci sëy bi bu sart yooyu dajee loolu mooy faseem sunna loolu nag ngir sart yi dajee bu fekkente ne fase mii ci mer képp la naroon a sosoo moom day foog muy ko góor ki muy ko jigéen ki bu fekkee nag day fase moo xam ne nag mooy li fi sës su boobaa mu tudd faseem sunna moom it bokk na ci yi nga xam ne léegi sàggane nañ ko ndax fase yu ëpp ci ngay dégg moom ci mer rek lay soqi ko jàppante ku jigéen ki ñaan baatam forcé ku góor ki wala ku góor ki mer gis boppam may ko baatam loolu it bokk na ci sunna yi nga xam ne ñu ngi koy sàggane kon sunna yi nga xam ne ñu ngi koy sàggane bari na lool waaye loolu mënees na ko cee jàpp su ko defee nag bu ñu doon joxe misaal ci ni ma ko waxoon ci njëlbeen gi ci ki nga xam ne moo dundal mbooleem sunna yooyu nga xam ne bàyyiwul dara ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko lool mënees naa joxe misaal ci jëmm ji nga xam ne moom la ñu tuddoon léegi mu Cheikhul Xadim radiallahu anhu looloo sabab ñi nga xam ne ñoo ko jege woon mu yar leen nga xam ne bu fekkonte ne ku ñuy xam la mën nañu wax ne ñoo ñaa ko gën a xam ku dul ñoom li ëpp ci seeni tagg ak seeni wax jëme ko ci moom day delluwaat ci dundal gum doon dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ngi ci ñoom koo xam ne tagg na ko tagg woo xam ne tagg mënu ko féete kaw te mooy amaata ma sannahu lxibbul laini kama ahya alladi zannahu xutbul awiddaai sëñ Ibrahima Jub almashari bokk na ci li mu tagg Cheikhul Xadim la iblis yoon wa iblis xotti woon
amaata maa sannahu alxibbul lainu maanaam yoon wa iblis xotti woon ngir jaare la ci nit ñi moom bi mu dikkee dafa rey yoon woowee kama ahya alladi sannahu xutbul awiddaa yi yoon wi nga xam ne mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dikkee dafa dundal sunna soosu kon mënees naa joxe ci moom misaal loolu it mënees na koo joxe ci ay amsila ci sunan nabawiya tahawana biha kathirun min annaas wa nusalli wa nusallimu ala sayyidi alwujud muhammadin afdali xalqillahi bila taraddudin wala ishtibah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf sëñ Cheikhouna ci waxtaan wu am solo wi mel na ni waxtaan wi ku ko dégg rek te di la topp xam na ni li nga ci waajaloon bari na lool ndax niñ ko waxe woon leeral nga lan mooy sunna ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax muhaddisiin yi ak fuqaha yi kenn ku ci nekk nan la dégg sunna waaye li nga ci tënk rek mooy sunna mooy li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax wala mu ko daan jëf wala mu daan digle ñu jëf ko wala bu ko nit masaana jëf mu noppi ca naka noonu tamit wax nga ni sunna mooy ñaareelu delluwaay bi nga xamante ni mooy delluwaayu lislaam wax nga tamit ni alquran indi na kalimatu sunna lu ëpp fanweeri yoon ak juróom wala lu ko ëpp indi nga tamit ay exemple yoo xamante ni jëm ci sunna yoo xamante ni jullit ñu baree bari dañ koo réere te mu nekk ay sunna yoo xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo fonkoon loolu bi ñuy topp waxtaan wi jàpp nañ ci lu mat fanweeri sunna ak benn yoo xamante ni tudd nga ko te benn bu ci nekk nag indi na ci xadis buy dëggal wax jooju kon loolu li muy tegtale mooy sunna yi nga xamante ni moom la doon waxtaane war na ci ñun rawatina ñun jullit ñi waaye rawatina ñun njabootu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ñu fonk ko ndax sëriñ bu mag bi mooy ki nga xamante ni moom moo doon jëmmal sunna ci kaw suuf ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dundam gépp daf koo méngale woon ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon sëriñ bi jërëjëf ñu ñaan rek lépp loo xamante ni wax nga ko fii ci ay sunna yu ñu umpale woon ku teew ci jataay bi wala kuy dégg kàddu gi ak di topp jataay bi bis ni ki tey sunna yi nga xamante ni réere woon nañ ko mu bokk ci nga xamante ni dañ koy jëfandikoo bis ni ki tey ginnaaw loolu nag ñoo ngi lay sant ci turu muqaddamatul xidma yépp su ko defee di sant tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon yaatal jataay bi waaye kenn jiituwu ci MKTV muy télé muqaddamatul xidma bi nga xamante ni moom moo nekk ci biir jumaa ji waaye ak mbooleem télé yi nga xamante ni ñoom ñooy télé locales yi ak mboolem yi nga xamante ni ay télé national lañ waaye naka noonu ñi ngi sant mboolem rajo yi waaye ak mboolem site internet yi du ñu dugg ci di leen lim waaye bu ñu leen tuddee ñoom ñëpp kenn ku ci nekk xam nga taxawaay bi nga ciy def waaye naka noonu tamit ñi nga xamante ni dañuy yaatal liggéey bi ci réseaux sociaux yi su ko defee ñoo ngi sant ñëpp suba nag waxtaan wi dafa mel ni dañoo indi waxtaan woo xamante ni dañ koo méngale ak xew-xewu jamono ndax ku ne xam na ni dimanche moom mooy bis bi nga xamante ni ci lañu war a tànn njiitu réew mi yàlla nañ ci yàlla àggale ak jàmm kon suba ñu war a waxtaanee responsabilité bi nga xamante ni moom la kiy tànn réew mi war a tànn masuliyatul muwatin fi ixtiyaar al xaakim ki nga xamante ni moo war a tànn njiitu réew ban responsabilité moo war a nekk ci moom ba nga xamante ni moom mu xam ni lii muy def muy vote responsabilité la ci moom loolu nag ñoo ngi ci fas yéene ànd ak suñu sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud ngir kenn ku ci nekk war naa xam ni li ngay def responsabilité la te bu ëllëgee yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana la laaj responsabilité boobu loolu nag ku ci bëgg a xam dara ñoo ngi lay ñaan suba nga ñëw ànd ak ñun jataay bi wala nga topp ko ci MKTV yi wala ci site internet yi nga xamante ni ñoom ñooy jàllale waxtaan wi kon ñoo ngi jéggulu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu